السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد في درس جديد أصدقائي الكرام. أهلا وسهلا في قناتكم Apprendre des langues en Wolof. salaamaaleykum wa rahmatullah gars yi ñoo ngi leen nuyu di leen ziara di ñaan yàlla fi kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw ci Apprendre des langues en Wolof di leen dalal baax a baax ci seen beneen bindu jàng arab ci wolof. voilà dalal gars yi doog ñëw di wax kër gi seen kër la. ahlan wa sahlan. macha allah li leen jaajëfal baax a baax ci topp gi am na solo di wax gars yi abonné gul ñoom tamit ñu abonné macha allah di partager vidéo yi like commenter dana ci am solo loolu mooy jëmmal mbir mi. ok kontaan nañ baax a baax ginnaaw tey incha allah bala ñoo dugg suñu bind tey bi ñi nga xam si ne gars yi doon laaj naan ndax jàng arab ci wolof am na ci whatsapp beeg ci bëri ñi ko doon sollicité. waaw bu ko defee léegi kon am nañ groupe boo xam si dafay jàngalee maax waaye nag ku nekk ak la la yitteel fekkente ne yow alxuraan nga bëgg a jàng wala da ngaa bëgg a jàng arab ci wolof wala da ngaa bëgg a jàng sa diine ci wolof ku ci nekk rek la la yitteel incha allah am nañu groupe boo xam si dafay pour ñu jàng alxuraan la. groupe boo xam si pour ñuy jàng arab ci wolof ak groupe boo xam si ñuy jàng seen diine. voilà donc kon ni ngeen ko gisee nii njàng mi ci whatsapp bi lay doon incha allah 3 fan lay doon ci semaine bi. bu ko defee képp ku ci bokk rek képp ku ci bëgg rek mën nga ñu woo ci numéro bii nii contact mooy 0033 bi ngeen wooñ ci whatsapp bi nii mooy numéro France bi nii ngeen wooñ ci whatsapp bi daañu la leeral incha allah naka lay tëddee donc kon inscription bi 6000 francs la weeru dee 5000 kon loolu taw feex na donc njàng mi ci whatsapp bi lay doon ci groupe 3 fan lay doon ci semaine bi. ok guys donc kon ku ñu bëgg rek mën nga ñu jokk ci numéro bi mu gën a leer ci whatsapp bi 0033 758 40 87 55 incha allah boo defee ngeen ñëw foofu balaa see jeex. ok hayya nabda ahibbaa'i wa asdiqaa'i al-kiram. kaana al-wabaa'u sa'ban 'ala al-jamii' kaana al-wabaa'u sa'ban 'ala al-jamii' kaana al-wabaa'u sa'ban 'ala al-jamii' loolu mooy mbas mi ci ñëpp la metti woon. mbas mi al-wabaa'u mooy mbas al-maradu mooy feebar wala tawat. mbas mi ci ñëpp la metti woon. kaana al-wabaa'u sa'ban 'ala al-jamii' ana laa ara al-amra kama taraahu ana laa ara al-amra kama taraahu ana laa ara al-amra kama taraahu comme ngay wax benn waay ne ko man daal gisaguma ko noonu maanaam mbir mi yow ni nga ko gisaguma ko noonu maanaam gisaguma ko noonu daal ci gàttal maanaam yow mbir mi ni nga ko gisewuma ko noonu comme ngeen wax ci ngeen maanaam ngeen bañ di dëppoo ci benn xalaat ngeen ko mbir mi de ni nga ko gisee man gisewuma ko. ana la ara al amra kama taraahu ana la ara al amra kama tara fil ayyaamil muqbila aw in shi'ta taqul fil ayyaamil qaadima voilà fil ayyaamil muqbila mooy ci fan yi di ñëw wala ci fan yi ñu dëgmal. fil ayyaamil qaadima fil ayyaamil muqbila huwa xajulun jiddan moom ku góor ki dafa bari kersa lool. huwa xajulun jiddan bu doon jigéen da nga naan hiya xajulatun jiddan moom dafa bari kersa lool. a'tarifu bi axtaa'i nangu naa samay njuumte mooy ngi jóge ci verbe i'tarafa ya'tarifu mooy reconnaître. a'tarifu bi axtaa'i nangu naa samay njuumte. maa laqabuki
maa laqabuk nan nga sant noo sant donc al ism mooy tur al laqab mooy sant boo ne nit ki maa laqabuka danga ko laaj danga koo laaj nan la sant naka la sant bu dee góor nga ne ko maa laqabuka bu dee jigéen nga ne ko maa laqabuki maa laqabuk ana ala washaki الذهاب أنا على وشك الذهاب أنا على وشك الذهاب maa ngi waaja dem maa ngi waaja dem أنا على وشك الذهاب هل هو بعيد من هنا هل هو بعيد من هنا هل هو بعيد من هنا ndax sori na fii ndax sori na fii sori na fii هل هو بعيد من هنا لا نعرف عنه الكثير لا نعرف عنه الكثير لا نعرف عنه الكثير xamuñu ci moom lu bari xamuñu lu bari ci moom لا نعرف عنه الكثير bu doon jigéen danga naan لا نعرف عنها الكثير هذا غير كاف هذا غير كاف هذا غير كاف lii doyul lii doyul wala nga ne هذا لا يكفي lii doyul wala du doy هذا غير كاف أنا سعيد بك أنا سعيد بك أنا سعيد بك bég naa ci yow bég naa ci yow kontaan naa ci yow أنا سعيد بك هو على قيد الحياة wala nga ne huwa waw ma zala ala qaydil xayaat mooy moo ngi dund ba léegi moo ngi dund ba léegi moom ku góor gi bu doon jigéen danga naan hiya ala qaydil xayaat aw hiya ma zalat ala qaydil xayaat haza saxiixun haza saxiixun mooy lii wér na wala dëgg la ba tey mën na firi lool nga am nit wax dara nga koy dëgg rek nga ne ko waaw dëgg la wala benn mbir nga ne waaw c'est vrai dëgg la wala wér na mbir mi wér na haza saxiix irfa yadaka irfa yadaka bu dee góor ngay waxal ne ko yëkkatil sa loxo danga naan ko irfa yadak bu dee jigéen danga naan ko irfa'i yadaki irfa'i yadaki irfa yadak yëkkatil sa loxo waa kon mbokki loolu moo doon bindu tay bi am yaakaar baax am na solo bu leen continuer masha Allah di abonné like et partager les vidéos dina am solo shukran lakum ala mutabaa wala tansaw al ishtirak ma'a salama